Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf homme d'état ba des Bordeaux la yéene kay yi xëy jëli ñoom ñëpp xëy na ñu tàggee njiital parti socialiste njiital au conseil collectivité territoriale mu di Ousmane Tanor Dieng l'observateur nañu démb la faatu ginnaaw wopp ju yàgg ju ko tëraloon feebaram boobee sax a taxoon keroog ñaari fan ci weeru avril 2019 bi président Macky Sall doon def ndajam investiture am ca jam ñaajo ba mu falu waatee Tanor teewu fa woon feetuk indépendance gi weesu di 4 avril it Ousmane Tanor Dieng teewu fa woon booba ma nga woon ca loxoy gorom bii di docteur Khadim Ngom doon faju yi ca Bordeaux njiit réew mi Macky Sall l'observateur mi ngi ñuy xamal naqar wi mu amee bi mu yëgee faatu Ousmane Tanor Dieng journal bi tegal ñu ci ne moom président Macky Sall yónni na ca France ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye ak Serigne Mbaye Thiam ministre de la République doon it ku bokk ci parti socialiste ngir ñu dem ca France jëli Ousmane Tanor Dieng la si ne kay nañu ki ñëpp bàkke woon noppi di Ousmane Tanor Dieng noppi na ba faaw réew mi yëpp a sëgg sëngéem di jooy sàngee ñen seen doom ji di Ousmane Tanor Dieng suba lañ ko fas yéene defal ay obsèques nationales bu ñu ca noppee denc ko ca ngéeñeen ga mu fekk baax direct info nañu ko baaxoon ci am réew moo dem yóbbaale ay secret njiit réew mi Macky Sall ñàkk na àndandoo waa parti socialiste ñàkk nañu seen bàyyi Benno Bokk Yaakaar nekk ci dëj journal bi nañu yéeneem ju mujj ci kaw suuf moom Ousmane Tanor Dieng bokkoon na ci nan la mën a def ba jubale waat boole waat gaañi ci biir parti socialiste Soleil national jël xëtamu njëkk yamale ko ci Ousmane Tanor Dieng l'élégant politique la ko tuddee 1947 la juddu ca Ngéeñeen 2019 la faatu ca Bordeaux juróom-ñaar fukkeet ak ñaar la Ousmane Tanor Dieng dundu Les Échos dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk Tanor génn na àdduna ci juróom-ñaar fukki atam ak ñaar ab niwam tey jii lay jóge France suba la ñu koy jébbal boromam ca Ngéeñeen ginnaaw yi hommage national yi ñu koy defal ci réew mi Le Quotidien nañu Ousmane Tanor Dieng nit ku feese woon dell ak i secret moo dem yóbbaale mbóot ya biir bàmmeel Ousmane Tanor Dieng ñu ko doon woowee OTD libération nañu OTD Ousmane tout à Dieu journal bi boole kooki kàdduy seede yu mu defaloon dem si yàlla Bruno Diatta ba bindaloon ko ci bàmmeelam Vox Populi nañu guy gi tëye woon banqaasi parti socialiste yi guy ga nërmeelu na ñu dem ci la Tribune mi ñuy wax ne kii di Ousmane Tanor Dieng homme d'état la woon waaye politicien la woon bu làmboo woon jikko yu baax yi ñuy séntu ci politicien lan na ci ay ndénkaanam yu mujj mi ngi ci Source A ba muy wax yéeneem ngir démissionner ci bopp au conseil collectivité territoriale booba daf ne woon su ma demee ba mënatuma li ñu ma dénk dama koy delloo ki ma ko dénkoon ndax du ma dox mukk ci luy yàqal réew mi quotidien nañu Tanor dem na li wér te wóor moo di parti socialiste dootu mel na mu meloon président Macky Sall di ñu wax ci enquête ne kay ne Sénégal ñàkk na homme d'état nit koo xam ne dayoom foo ko natt rek weesu na ko kàdduy seede su rafet ci moom bari lool ci yéenekaay yi ubbi l'Observateur El Hadji Mansour Mbaye Abdoulaye Elimane Kane Youssou Ndour Abdoulaye Makhtar Diop Aïda Ndiong Pathé Ndiaye ba ci Cheikh Tidiane Dièye ku ci nekk ci ñoom yaa ngi wax ci l'Observateur li nga jàpp ci Ousmane Tanor Dieng garde corps am bii ñu naan tara journal l'Observateur nañu bi ñu ne ko Ousmane Tanor Dieng faatu na moom dafa daanu ba l'hôpital Fann la mujjee ci xët mu njëkku La Tribune ñu seen fa kàdduy seede yu bàyyee ko ci Karim Wade mu naan ki ma gën a xalaat jamono ji moo di Khalifa Sall ndax xam naa ne fa mu nekk xolam neexul njiital assemblée nationale di Moustapha Niasse mi ngi defi seede ci Ousmane Tanor Dieng ci xët mu njëkk La Tribune naka noone it kàdduy seede yu bàyyeekoo ci Idrissa Seck ak ci Aminata Touré direct info nañu ak Aïda Mbodj ne moom it seede na lu daw yaram ci Ousmane Tanor Dieng nee na Tanor dem na waaye bàyyi na fi wayu rafet ak